الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ولا نكفره ولا نعادي إلا من يكفره ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا وعظيمنا وحبيب قلوبنا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم رسوله ومصطفاه. أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نانغي سانت يالله تبارك وتعالى te buur la boo xam ne féeteeg moom doy na, ndax lépp moo ko def, fu nekk la fa ne moo ko fa teg. kon ku ko doyloo rek moom doy na. noo ngi julli tey sëlmal ci jaamam ba suñu sang Muhammad sallallahu alayhi wa sallama mi nga xam ne moo ko tànn yónni ko ci nun nit ak jinne. di julli ak a sëlmal ci waa këram ak saxaabaam ak mboolem ku jaar seen yoon wa, di seede ne moom rek kay buur tabaraka wa taala, buur boo xam ne amul beneen ci wetam, koo xam ne dafa am aw melokaanam wala ku yor jeneen jëm ni moom tey buur, wala muy jëf-jëf joo xam ne mooy ju mel ni ji muy jëf. kenn la fi daatihi wa sifaatihi wa afaalihi. di seede ne moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, noo ngi woo sunu bopp ak yéen ñëpp jëme ci ragal yàlla subhanahu wa taala. nañ ko ragal, ragalu koo xam ne wóor na ko ne buuram bii ko bind te tàgguwul kenn ba mu koy bind, buuram bii ko fi bàyyi te lim ko fi bàyyee kenn dimbalewu ko ci, buuram bi koy jël te bis bu ko jëlee kum mën a doon dañ naan la diw jóge na fi nga ne kañ la. nga ñaanal ko yàlla. boo dee ku sàgganul, boo dee ku sàggan nga yem ci waaru rek ci yàlla daal di fay yem, waaye loola jëriñul aji dem ji dara. ci yàlla àddina day bëgg a tukki, waaw lii moom kenn xamut lu mu doon, loola jëriñul aji dem ji dara, waaye fekk na buur bi ko moom def na la ko neex. ku xam ne kii nga ko séqal nag, xamal ne looy def mi ngi koy gis, xamal ne looy wax mi ngi koy dégg. loolu doy na ngànnaay cib jullit mu wóor ko ne nit ñi mënuñ dara. nit mën na laa bëgg a dimbale lool te du ko masa def, ndax ci coobare yàlla lay ame te yàlla la soobut. nit nay màttu di fanaanoo di dugg ko génn ngir yàq sa lépp te du la masa yàqal la gën a tuuti, ndax yàllaa ko seetaanut. mbokk yi, buur boobu ku séq ak moom te bàyyee ko xel noonu tey jëf yëfi nit nag, boo waree jóg jógal, boo waree xëy xëyal, boo waree wax waxal, lu nekk daal la la ca wer def ko, waaye résultat ba bàyyi kook sa boroom te xam ne lu xew mooma. bu la dara yàqali nelaw, waaye tiit ci dara bum la tee def la nga war a def, baa nga bàyyi la nga war a bàyyi. loolu mooy wakiirlu ci yàlla. wa man yatawakkal ala allahi
fa huwa xasbuh. mbokk yi yàllaa ngi wax, doon wax ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama ca jamono ya nga xamee ne ca suuratul ahzab am na benn atte bu yàlla nara indi ak xew-xew bum nara indi ak lum nara yoonal te war koo tàmbalee ci ab jaamam di bi yonentam te aaday arab mësu koo miin. yonent bi jaaxle lool muy xisse bu gudd boo xam ne diggante Zayd ibnu Muhammad muy Zayd ibnu Haarifa, yonent bi doomoo woon ko bañ naan Zayd moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jamono di dem ba Zayd takk soxna sa mel niw xal ci loxoom, soxna soo xam ne bala moo bëgg nit ñi daje ba mu wane ak ñàkk laa soppam, waaye bu guddi jotee rek minute bu ne da nga xool ndax biddiw yi ba xam jant bi lee mu génnam de ndax guddi gi gudd na ci yow. waaye su ñëwee ci yonent bi rek wax rek yonent bi tàppal ko ne ko muñal te téye sa soxna si, ndekete yàlla xamal na ko ne waa ji bu ko bàyyee yow yaa koy yor. ñu ne ah Muhammad takk na soxna su doomam yoroon, te ñépp ne doomi Muhammad. kon loola tax na ba moo jur coow lu bari. ngir ñu xam fi wax ji delluwaat rek ndax loola xissa la boo xam ne doy na waxtaan. yàlla ne ko bul ragal nit ñi, ragal ma. wa taxsha naasa wallahu ahaqu an taxshaah. yàllaa gën a yey ci nga ragal ko, ngay ragal nit ñi ci jëf ji. bu leen faale xashiya boobu néewuñu yonent bi daa ragal at tabliigu anillah, duñ ne yonent bi daa ragal a jot li ko yàlla digal, waaye daa am kersa ci lii mën naa jur gàcce ci moom. waaye yonent du ragal nit. yàlla nag di ko setal di ko layal. léeg-léeg nag ñenn ñi jël aaya bi am ñuñ koy moomale ci kii wax ci yàlla, xëy na da mën na koo moom léeg-léeg, waaye nag da nga lijjanti ba sonn pour mu moom ko. alladina yuballighuuna risalatillahi, yàlla ne ñi nga xam ne ñooy jottulil yàlla. wa yaxshawnahu, te ragal yàlla lool, buñ koy jottulil ñuy yëg ne moom la ñuy waxal. wala yaxshawna ahadan illa allah, te ragaluñ keneen, duñ séddaale keneen ca la ñuy wax. wa kafa billahi xasiba, yàlla doy na seere te nit ñi duñ la xisaab ëllëg, duñ la lijjanti, yàlla moo lay lijjanti. koo xam ne buñ lay lijjanti du ko fekk jërta séddaale ci ay wax ak jëf. su ko defee nag benn xadis wala ñaara gi yoo xam ne ñi nu séq nun nit wala yi nu séq ñi nu séq nun peuple Sénégal ak beneen peuple bu mën a doon ci àddina te ñuy doon ay jullit, ñaari xadis yi da leen a séq, wala ñaari kuréel yi dañoo séq ñii. loola mooy li ñuy wax nizaamu tabaqaat mën na bañ a nekk nizaam ci bi yax, mën na ne bañ a nekk organisme buñ bind, waaye mën na nekk aw dundin wu ñuy dund. tabaqaat mooy lan? ñenn ñu nekk rek bu dee ñi am xaalis duñ séq ak kenn, duñ jaxasoo kenn, duñ dem xewu kenn, jàpp nañ ne sax waruñoo jaar fi diw seet si ko, diwa leen war a seet si. daray kenn jëralu leen jóg, te buñ xewlee kuñ ko wóowuti da nga dem. ak ñoo xam ne dañoo yor ay pouvoir politique, ñooñu itam dañuy nekk beneen génération bu kawe boo xam ne ku nekkul fañ nekk duñ séq ak yow dara.
wala ñoo xam ne dañ ne ñoom ñoo yore diine te kawe lool nga xam ne amul kenn kuñ jàpp ne war ngaa nekk ca jàppi sut ne kenn war naa nekk ca fañ nekk. hada dikru tamyizin la dikra tafriqin wala tafsil. dañoo bëgg mu leer moo tax ñu koy catégoriser ni waaye lépp lenn li la. Sénégal population bi buñ ko xaajoon ñetti xaaj, dafa am xaaj boo xam ne ay kilifa lañ yu kawe yoo xam ne mën nañ ne ci xam-xam lañ kawee ca cosaan wala nu mu mën a demee. xam-xamu diine moo tax may wax ci wàllug lislaam. am yeneen kilifa yoo xam ne dañoo kawe lool te li leen kaweel xam-xam la waaye ci wàllu pouvoir la. diggante bi nag ñi fi nekk ñoo bari lool te ku mel ni noonu bokk ca biir ñooñee, muy ñi nga xam ne dañuy xëy di wuti lu ñu añe, xëy 7 heures ne soxna si bu 10 heures jaaral marché, mu jaar fa dem marché, kon kooku day xëy di wuti lu mu lekk. kooku bu si buroo léegi nu waa kër gi def. ñoo fi bari. am ku tanele koo xam ne dépense suba ak ginnaaw suba am na ko, day xëy gont tey su ko defee lam am da koy dolli ci dépense suba ak ginnaaw suba nga fa. kon moom bu si buru woon suba ginnaaw suba mu xëy sax du am problème, waaye bu si buroo ñetti fan kepp léegi amatul dund. mu am koo xam ne lim yor ay weer ñett ak ñeent ak juróom ak yu mel noonu yëpp bu ko yàlla natt woon mu tëdd ci lalit kër ga dana nekk di dox, waaye dana tiit nag ndax lam fa bàyyi mu doon jur dara te moom moo ko doon yëngal te mi ngi tëdd, moom bu jógee lu mu fay fekk ak ña ko yore woon lu ñu war a def. nga di ko topp bala ngaa egg ci nit koo xam ne surtout doon weer ba weer wi del si déwén dara am di taxaw ci bala nga koo am ci Sénégal. mbooloo moomu nag ñooy ñun te ñaar ñii ma wax ñoonu seq. yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallama ñu njëkk ñii di boroom xam-xam yi nee na maa ngi leen di xamal yéen boroom xam-xam yi ne al ulamaau umanaau rusul, waaye ñi xamut itam nañ ci xame loolu. boroom xam-xam yi bu yonent waxee dégg nañ xam nañ, waaye yéen it xame leen ci ne boroom xam-xam yi ñoom la yonent yi dénk seen ndénkaan, seen digganteeg yàlla, seen digganteeg nit ñi, ñoom la nit ñi yaakaar seen digganteeg seen boroom. ak lépp luy lor ju war a jëm ci ñoom boroom xam-xam yi la yàlla dénk jaami yàlla yi. umanaa rusuli ala ibadillah. waaye nee na nag dafa am charte buy tax ndénkaan loolu ñu mérito ko. maa lam yu xaalitu sultaan, ñooñi war a dox seen digg ak seen boroom suñu jaxasoo ak nguur yi ba ñu doon benn, ku ciy seeti sa moroom doo ko tàggu, su la neexee dugg bu la neexee génn, ngeen jaxasoo ay goj. nee nañ su boobaa yonent yi dénkatuñu ñii jaami yàlla yi. su boobaa jaami yàlla yi nañ moytandiku gaayoo yi. faxdaruhum moytandiku leen tegu ca lu dul ne waataziluhum na ngeen leen beru, mooy toog leen seen kër, ñooñu jëratuñoo seeti. yonent bay wax keneen waxut, mu wëlbatiku waxaat ak jaami yàlla yi ne leen jamono ngi ñëw yéen itam ñi nga xam ne ñoo féete ci wàllu pouvoir. sallallahu alayhi wa sallam la yàlla xamal fii ba àddinay tukki xutba ba mu mujj a def ñu koy wax xutbatul widaa wala xajjatul widaa, ndax xutba bi ca aj googa la amoon.
saa bu xutba ba waxtu julli jot ñu julli mu yéegaat ci minbar bi la fa tàmbalee ba qiyaamu saa mboolem lu fi war a xew yonent bi wax na ko sallallahu alayhi wa sallam. kon su waxee ne yakunu fi axiri zamani nee na mujjug jamono dana am lu xew de ñu ne ko yaa rasulallah mu ne luy xew mu ne dana fa nekk umaraau dalama mooy ay njiit yoo xam ne tooñ la ñuy nekk ci kaw suuf tooñ rek kenn ku nekk jafe-jafe boo am da nga yëg ne seen loxo nga ca waaye bu du toon ñooma sa jafe-jafe du toll fii ñu ne ko ha mu ne wa wuzaraau fasaqa wazir mooy lay ministre wa wuzaraau pluriel bi mooy wuzara fasaqa ñu kàccoore ñoo xam ne bu leen neexee dem di baal ñëpp di leen seen bu leen neexee ñu ne diw mooy corom te duñ ko nëbbu bu leen neexee ñu ne moo def nangam te duñ ko nëbbu mooy fasaqa faasiq mooy koo xam ne li muy def lépp dëppoowut ak yoon ci wàllu jikko te nëbbu ko kenn mbaalum ko nëbb léegi ñëpp xam nañ ko. wa qudaatun xawana nee na ak attekat yoo xam ne dañuy wor li ñu war a atte pour dëgg gi feeñ nee na safaan ba la ñuy def mbaa ñu teg ci tànk ba dara bañ a xew kon atte du am. wa fuqahaau kadaba ay juriste ñoo xam ne yoon rek lañ xam waaye luñ la wax du dëgg moo xam ab avocat la moo xam ab nangam waaye lum la wax du dëgg yonent bi mooy wax nee na peuple bi ñaari groupe yi ñoo leen séq kon ñooñu nañ xoolaat na borom xam-xam yi xoolaat seen digg ak peuple bi waaye autorité yi nañ xoolaat seen digg ak peuple bi xoolaat gi buñ ci sedd nit ñi nañ ci sedd ki leen bind te bu ëllëgee bu leen di lijjanti buñ faatoo sax kenn du xam kañ lañ faatu lu dul kuñ ko wax te ñoom dong seen boroom la ñuy rendre compte bu ñu rendre compte keneen loolu ku ko jàppee noonu da nga delluwaat ci sa bopp te koo xam ne xamoo ñaata fana la dese xamoo ñaata weera la dese xamoo lan sa masir sa mujj fan la war ngaa xoolaat bu baax a baax li ngay def yaxfirullahu li wa lakum